salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyuwaat di ziarawaat ñëpp fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci fàttali waxtaane dundu ku tedd ku sell ku baax muy soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso nga xam ne sëriñ bi radiyallaahu anhu daana seede ci moom daana wax ne innaha kaanat atqaa imraatin wa aaf wa aqnat li rabbiha fi l ard nee na soxna su gën a ragal yàlla kii nee na xamu ko gisu ko soxna su gën a fegu kii xamu ko soxna su gën a ku dàq jaamu yàlla soxna si nee na xamu ko seede yi sëriñ bi radiyallaahu anhu daana ko seede ci moom waajuram muy soxna Jaaratullaahi moo tax sëriñ Bachir Mbàkke di kenn ci njaboot ak sëriñ bi wax na ci Minanul Baaxil Xadiim nee na sëriñ bi radiyallaahu anhu ci ak yeewoom nee na daana déglu bu baax yi nga xam ne soxna Jaaratullaahi daana ko nettali te jamono jooju nee na taxul sax mu mën a ràññee waaye soxna Jaara da leen daan dajale di waxtaan ak ñoom di leen nettali nga xam ne yu baree bari si bi da ko daan mokkal ndax moom ko yàlla la ko may lool yu bari da ko daan jàpp di ko mokkal di ko sax commencé di ko pratiquer loolu day wane ne rek kon booy jël la woo xam ne teel naa nàmpatal ak njabootam lu baax loo xam ne tey moo tax ma wax ne li Seex Xaadim mel lu ci baree bari soxna Jaaratullaahi moo ko def ci moom ginnaaw yàlla moo tax mu ne fa li hada ixtaaraha allahu lii li akoona ibnan laha nee na li tax yàlla def muy sama wajuru jigéen lii tax mu tànnal ma ko baaxam googu mu baax moo tax yàlla tànnal ma ko mu def lu bari nag ci sëriñ bi soxna Jaaratullaahi li sëriñ bi radiyallaahu anhu mel lu ci baree bari moo ko def ci moom ndax wax nañ ne kon ni ma ko waxoon ci li passé jaamu ko te yàlla la woon sëriñ bi muy gën a nekk ndaw ci zahir daana roy ci moom léeg-léeg sax daana leen dajale di leen waxtaanal ci dëbu saalihiin nit ñu baax ñi fi weesu woon seeni aada ak seeni baax ak seeni jaamu yàlla ak niñ fonkee ay naafila ak yooyu ak di wax seeni kéemtaan moo tax sëriñ bi wax nañ ne maanaam bi nga xamee ne sax demagut ca daara ja nga xam ne sax amagut sin taklif nekkagul mukallaf jamono jooje dañu wax ne daana guddi gi daana génn ci guddi gi maanaam di jaamu yàlla di naas ndax li ko waajuram bi soxna Jaaratullaahi di ko wax loolu ci waajuram wu jigéen la ko jëlee ci la ko jàngee moo ko ci nàmpatal di soxna Jaaratullaahi nekk soxna soo xam ne lan moo sabab dikkam ci kër Maam Mor Anta Sali lan moo ko sabab li ko sabab nee nañ soxna Anta Njaay waajuru jigéen ñi maam Cheikh Anta moo ko sabab ndax soxna Anta Njaay moo ko njëkk ci kër Maam Mor Anta Sali moo ko fa njëkk te soxna Anta Njaay waajuru jigéen ñi soxna Jaaratullaahi moo ko yar mooy soxna Aysatu walla Bàkki moom moo doon wax moo ko yar kon ñoo bokk ku leen yar moo proposé Maam Mor Anta Sali soxna Jaaratullaahi ndax xam bi mu ko xam ak yar bi mu gis ci moom ak diine ji mu gis ci moom ak mbaax bi mu gis ci moom tax mu proposé ko loolu tamit bind la bu soxna yi war a jàng mooy ndeke jigéen daana tànnal borom këram soxna ndax xam na ne ki borom këram soxla na andiwaat keneen mu gis kum wóolu kum am ci moom yaakaar kum wóolu ab yaram mu proposé ko borom këram loolu ab bind bu rëy rëy la
ba pare soxna Anta Ndiaye yëmul ci loolu yàlla defee soxna Jaaratullaahi ñëw kër Maam Mor Anta Sali yàlla may ko fa kii di Cheikhul Khadim moom it yàlla may ko fa maam Cheikh Anta borom gaawaan biñ demee ba sëriñ bi tàmbalee woote soxna Anta Dia ci boppam moo proposé waat maam Cheikh Anta ne ko demal ci sa mag nga jébbulu ci moom nga ànd ak moom nga nekk taalibe loolu taxawaayu soxna Anta Dia la ba tey kon soxna Anta Dia wax dëgg yàlla soxna su baax a ngi nii waaw loolu nag yàlla fay na ko ko waaw fay na ko ko fii ci àdduna maam Cheikh Anta teraanga yi ko suñu borom defal fii ci àdduna kenn xamut nu mu toll moo tax waajur day liggéeyal doomam day liggéeyal njabootam waajur dafa war a liggéeyal njabootam waaye tamit soxna Jaara it yàlla fay na ko ndax ku mel Seexul Xadim tabarkal dafay wane tamit ne soxna Anta Ndiaye nit ku baax la nitu yiw la nitu jàmm la nit ku sa xol set rek moo mën loolu nangoo yaatal sa xol nangoo bokk ak sa borom kër nga nanga koo bokk ak ñeneen loolu nit ku baax rek moo ko man jigéen ju baax rek mu man loolu tamit bind la bu ñu war a jàng ci diggante soxna Anta Ndiaye mi waajuru jigéenu maam Cheikh Anta ak soxna Jaaratullaahi mi waajuru jigéen bu Cheikhul Khadim radiyallaahu anhu